batay ñi ñew ak yeen ci seen dars ci téré Molana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu bobu nga xamne moy ruhul adab nga xamne mom la ñeuk talif ci dundam bay di teje téré bi ñuy téméré li beyti ak ñaar fuk ak ben téré bi 121 beyti la bi moy témér bi ak ñaar fuk ak ben moko tej nga xamne li dafa jokk ci dars bi jitu muy julli gogo nga xamne mi ko don julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan jammag yalla ak xewolam di bañ di doteku ci yonnante bi di sax di doteku ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam momo nga xamne mom la yalla tan ci bir yonnante bi tuddé ko mustafa xewal gogo nonu di doteku ba buuf te di wal muna alayhi ci kaw yonnante bi wal ali ak ci ñoñ yonnante bi muy fami yonnante bi sallallahu alayhi wasallam wa sahbi ak ci sahaba yonnante bi sallallahu alayhi wasallam al abrar ñu di way bax ñoña te julli gogu ma faza tanka mi ngi raw bil irfan ci xam xam kul sabarin bepp muñ kar rek mona julli gogu nay sax di continuer julli gogu muy julli ci yonnante bi te moy ñaanal ko xewal ak jammok yalla sax ci mom ndax julli ci yonnante bi yalla moko santane mo ne ya ayyul ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima e yen ñi gem yalla julli len ci yonent bi genna bo xamé ne mom ak malaakam yi ñi ngi julli ci yonent bi kon warna ci jamm bi jamono bu ne muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir amé ci xéewal ndax yonent wax na man lam yusalli alayhi faqad jafani kep ko xamné julli wut ci man rek gental nama kon warna jullit bi jamono bu ne muy julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam budu do nak dara sax lim ci amé yonnante bi ne ku julli ci man junné yon sama mbag ak sa mbag ñoy buxante duggu aljana rek jaron na ñi sax ci julli ci yonnante bi ci jamono bu ne bay mu ne julli gogu yalna rogan ba ci njabot yonnante bi ba ci sahabam te julli gogu yalla bum dag tanka bepp muñ kat mi ngi amé ak taxé mi ngi amé ak raw ci irfan ci xam xam ci maarifa rek julli gogu nonu mi ngi sax mi ngi continuer di rogan ci yonnante sallallahu alayhi wasallam ak njabotam ak sahabam imam shafi'i wax na ne ak yenn borom xam xam yu bari outé nañ ci ki julli ci yonnante bi te julli wut ci njabotam gi ndax nangul nañ ko julli wala nangul luñ ko julli gi julli ci yonnante bi imam shafi'i ne ya ala bayt ar-rasul hubbukum fardun min allah fi al-quran anzalahu ayen yonnante bi sallallahu alayhi wasallam beug len farata la ta yalla moko wax ci al-quran denga mune yek fi kum min azim al-fakhri annahu man lam yusalli alaykum la salata lahu mune ayen jabot yonnante bi sallallahu alayhi wasallam doyna len ci pougaro kay ne kep ko xamne julina ci yonentou bi ta bolawulen ci waxut wa alihi muy yen sam fami yonentou bi bolawulen ci rek la salatu lahu koku nanguluñ ko jullem motax salatul fatiha bi gëna mag ci julli yeb bim julle ci yonentou bi ca fin ba mang ci waxna wa ala alihi haqq qadri wa miqdari azim ngir dugal ci njabot yonentou bi ci julli gogu motax bay julli ci yonentou bi dugalala ci njabot yonentou bi ngir teje ko tere bi li mo ne kon sen tere ruhul adab bu maulana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu ki don jema gor gor lu ci firi ko ci deginam ngir ñi amul degin wala ngir ñi bëgg xam dara pour mën ko jëfé ci diglé maulana cheikh ibrahim jëfé ko koku mo ne kon sen mbokk di as ay dara ñi ngi jéggelu ci bëpp joomte buñ ci def bëgguñ won ludut mu bax nit ñi jëruñu ci loolu moy suñu hadaf motax luñ ci gis muy recc recc ñu koy jéggelu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.